بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. نوغي سنت برام تبارك وتعالى ديانا لننتبي صلى الله عليه وآله وسلم دي دلسي كتير بيدي صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم للعلامة المحدث محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله. di téere bi mu jagleel ne naka la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan julle ci fim daan kàbbaare ba fam daan sëlmale, mbooleem li mu daan def ci biir julli sax ci sunna, loola lay jàngale ci téere bi. ñu taxawoon ci fa muy waxee alqiraa, gannaaw ba nga xamee ne kàbbaar na def loole ñu waxoon ci adiyatu al istiftaax, muy ñaani ubbi julli. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu kàbbaraan da daan jiital ci ay ñaan ak i tudd yàlla lu jiitu muy jàng, koy tudde adiyatu al istiftaax. kon la sa topp rek mooy am njàng, kon loolu mooy alqiraa. mu ne thumma kaana sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yasta'iidu billahi ta'ala. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu noppi waan ci ñaani ubbi julli da daan muslu ci borom bi tabaraka wa ta'ala ci mu musal ko ci ash-shaytaan balaa muy jàng. loolu mooy al isti'aada. mu ne fa yaquul, da daan wax naan, balaa ñu ñëw ci siyagu al istiaada, maanaam façon yi istiaada yi mu daan def, al jumhur di ñu ëpp ci boroom xam-xam yi, ëpp ci boroom ngir yi di al a'immatu al arbaa, di al imam Malik, Abu Hanifa, Shaafi ak Ahmad, ak lu ëpp ci boroom xam-xam yi dañoo jëm ci sopp ko, sopp gi ñu sopp al istiaada, ne lu ñu sopp la ci julli. Ibn Hazm moom moo ko waral, kuñ naan alxaafid Ibn Hazm, moom dafa jëm ci ne moom lu war la, ndax ma nga sa sukkandiku ci laaya ja borom bi tabaraka wa taala wax ne fa ida qara'ta alqur'ana fasta'id billahi min alshaytan arrajim. saa sooy jàng alquran na nga muslu ci yàlla ci seytaane mi ñu rëbb. mu ne laaya jooju ak ndigal la, te ak ndigal moom ak war lay firi, waaye aljumhur ñoom ña nga tegtaloo ci xadiisu almusii'u fi salaatihi, waa ji ñëwoon ci jàkka ja di julli, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko julli. ci biir njàngale ma waxu ko ne ko na istiaada, maanaam na muslu. bu doon ñu ne bu doon lu war la kon dina ko wax nga muslu. kon li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi mooy ne lu ñu sopp la al istiaada. balaa ngay jàng alquran nga wax a'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. léegi siyar yi nga xam ne nag mooy façon yi nga xam ne daan na ko waxee moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ayna fa yaquul, da daan wax naan a'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. façon boobu daan na ko waxee a'uudu billahi as-samii'i al-'aliim min ash-shaytaani ar-rajiim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi.
mu ne wa kaana axyaanan yaziidu fiihi fa yaquul daan na si dolli wax naan acuudu billahi alsamiici alcaliimi min alshaytaani alrajiimi min hamzihi wa nafxihi wa nafsihi alsamiic alcaliim la ci daan dolli doonte ne am na ci borom xam-xam yu jëm ci ne nit ki bu yamee ci acuudu billahi min alshaytaani alrajim acuudu billahi min alshaytaani alrajim def na lu ñu sopp ndax noonu la ko laaya ji indee laaya ji dafa wax ne fa ida qara'ta alqur'ana fasta'id billahi min alshaytaani alrajim na nga muslu ci yàlla ci shaytaani alrajim kon boo ne acuudu billahi min alshaytaani alrajim indi nga lu ñu sopp waaye daf see baax nit ki xam lan mooy sunna ak mboolem yi sax ci sunna ba yeesaay bu defee bi yeesaay bu def bi waaye lépp sunna la ba sa gën a mat nag mooy bii mu wax ci digg bi te mooy acuudu billahi alsamici alcalimi min alshaytaani alrajimi min hamzihi wa nafxihi wa naftihi gannaaw gi mu ne thumma yaqra'u gannaaw loola bu paree ci loola da daan jàng bismillahi arrahmani arrahim wala yajharu biha moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jàngaan al istiaada ba noppi bismillahi arrahmani arrahim la ciy teg te daanu ko biral daanu ko feeñal ci kaw ci julli yi ñuy jàng ci kaw saxaaba yi daanu ñu dégg bismillahi arrahmani arrahim lañ daan njëkk a dégg ci moom ci julli yi ñuy jàng ci kaw mooy alhamdulillahi rabbil alamin maanaam lañu waxoon ci adiyatul istiftaax muy ñaani ubbi julli yi ak istiaada ak adiyatul istiftaah ñoom ñëpp dëppoo nañ boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ni ci suuf lañ koy jàng lii di bismillahi arrahmani arrahim kadalika aljumhur ñu ëpp ci boroom xam-xam yi dañoo jëm ci ne ci suuf lañ koy jàng alshaafiiya di ngiru al imam alshafii rahimahullahu taala moo jëm ci feeñal ko maanaam ñoom bu ñuy julli dañ naan bismillahi arrahmani arrahim feeñal ko ci kaw sooga tàmbale ci alhamdulillahi rabbil alamin waaye ñàkk koo feeñal gi mu wax fii ne noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax noonu la daan def mu ñëw ci xadiisu Anas ak ci xadiisu Abdullah ibni Mughaffal radiyallahu taala anhuma moo tax al imam at-Tirmidi rahimahullahu taala ba mu solo xadiis ba daf saa teg ne wal amalu alayhi inda akthari ahli al-ilmi te jëfee lii mooy bañ a feeñal bismillah lu ëpp ci waroomi xam-xam yi ci loolu lañ jëm min ashaabi nabii sallallahu alayhi wa sallam tàmbale ci saaba ya minhum abu bakr wa umar wa uthman wa gayruhum bokk na ci ñoom abu bakr siddiq ak umar ak uthman ak ñeneen ci saxaaba yi ndax anas mi nettali xadiis bi da ne julli naa ci gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci gannaaw abu bakr julli ci gannaaw umar julli ci gannaaw uthman musuma dégg kenn ci ñoom di feeñal di biral bismillahi arrahmani arrahim al imam Tirmidi teg ci ne wa man ba'dahum min attaabiin ak ña topp ci ñoom ci taabi'un ya di ña jàng woon ci saxaaba yi mu ne wa bihi yaqulu Sufyaan ath-Thawri wa ibnu al-Mubaarak wa Ahmad wa Isxaaq aima yi yëpp ci loolu lañ jëmoon loolu lañ doon wax ku su mel ni imam Sufyaan am na boroom ngir la woon ak ibnu al-Mubaarak ak imam Ahmad ak Isxaaq ibn Raahooya mu ne laa yarawna al-jahra bi bismillahi arrahmani arrahim qaalu wa yaquluhu fi nafsi ñoom ñépp gisuñu ne dañuy feeñal bismillahi arrahmani arrahim lañu wax kay mooy ne dafay wax ci biiram maanaam di nga ko jàng waaye doo ko biral kon xadiisu Anas
alxadiisu Abdullah ibn Mughaffal loola lay tegtale te loolu mooy li gën a wér. gannaaw gi alimaam al albani rahimahullah teg ci alqiraatu aayatan aaya. gannaaw gi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jàng lam daan jàng ci alquran aaya par aaya, daanul jokkale ñaari aaya di ko boole. loolu nekkul woon sunnaam. mu ne thumma yaqra'u alfatiha, gannaaw gi daan na jàng alfatiha moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa yuqatti'uha aayatan aaya. fatiha daka daan dog aaya par aaya, daanul jokkale aayaat yi. li ñenn ñi di def tey di jokkale yenn aayaat yi, loolu dëppoowul ak sunna. par exemple dañoo ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin, jàng ñetti aaya. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee dafa daan jàng aaya par aaya. mu ne bismillahi arrahmani arrahim thumma yaqif, bu waxaan bismillahi arrahmani arrahim daan taxaw. thumma yaqul alhamdulillahi rabbil alamin thumma yaqif, bu jàngee alhamdulillahi rabbil alamin daan taxaw. thumma yaqul arrahmani arrahim thumma yaqif, bu jàngaan arrahmani arrahim daan taxaw. thumma yaqul maliki yawmi ddin, wa hakada ila axiri sura. noona lay wéyee ba saar wi jeex. mu ne wa kadalika kaanat qiraatuhu kulluha, noona la daan jàngee moo xam fatiha la wala du fatiha. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanul jokkale ñaari aay di ko boole. yaqifu ala ru'uusi l aayi wala yasiluha bima ba'daha, da daan taxaw ci boppi laay aaya bu nekk daa am fu mu daanoo, fu mu taxaw. beneen aaya topp da daan taxaw ci fi aaya di jeexee, daanu ko jokkale. boroom xam-xam yi nee na même bu fekkee sax maanaama dafa jokkale, ndax yenn aayaat yi ngay gis ñaari aaya yoo xam ne benn aaya fa mu jeexee maanaama jeexagul, maanaama ma ngay jeex ci aaya ba sa topp. misal xam nga misaal la majmuun jeexantalu aaya la ci suurat ila miqaati yawmin ma'luum thumma innakum ba'da dhalika waaqi'a, suuratul waaqi'a. la majmuun foofu aaya bi dafa daanoo. la majmuun mais ma aw aabaa'una al-awwal thumma innakum ba'da dhalika. la majmuun aaya bi dafa daanoo mais ila miqaati yawmin ma'luum dafay jokkale ci maana la majmuun. la majmuuna ila miqaati yawmin ma'luum thumma innakum ba'da dhalika thumma innakum ayyuha ad-daalluuna al-mukaddibuun la aakiluuna ba aaya ba jeex. ala kulli xaal même bu fekkee ñaari aaya dañoo seq maana, da daan taxaw ci fa aaya ba jeexee dooga continuer. loolu la boroom xam-xam yi daan wax. ku su mel ni même Abu Amr ad-Daani nga xam ne kaang la ci ilmul qiraat, loolu la wax ci téeram bii di al-Muktafa. mu ne wa li haada الحديث طرق كثيرة وأصل في هذا الباب. ثم قال وكان جماعة من الأئمة السالفين والقراء الماضين يستحبون القطع على الآيات وإن تعلق بعضهن ببعض. loolu la a'immatu yarhamukallah al-qiraa'at daan wax. kon loolu mooy sunna. ne wa kaana taaratan yaqra'u maliki yawmi ddiin ci maliki yawmi ddiin, ndax foofu ñaari qiraa la, ñaari njàngiin la. alquran dafa am ay njàngiin yoo xam ne noonu la wàcce. jibril jàngale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
tax ngeen di dégg alqiraat as-sab'a alqiraat al-ashr di fukki njàngiin alquran njàngiin alqiraat al-mutawaatira di njàngiin yi nga xam ne yu saxla yu wér la mbooloo mu takku soloo ko di ko jëlee génération par génération ba mu yegg ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yenente bi noonu la ko Jibril jàngale njàng moo si jàng wala njàngin moo si jàng lu wér la boo jàngee maliki yawmi diin qiraa la ndax loolu la Aasim jàng ak alkisaa'i ak Yaqub ak Xalaf ñu a'immatu qiraat lañ Aasim Xafs moo jëlee ci moom ak Shu'ba moo tax ñiy jàng Xafs maliki la ñuy jàng maliki yawmi diin ndax sëriñu Xafs mooy Aasim loolu la jàng ak alkisaa'i ak Yaqub ak Xalaf ñi si des ñëpp ci a'imma yi alqiraat maliki la ñuy jàng maliki comme Naafi moo tax ñiy jàng Warsh ak Qaaluun di jàng maliki ndax seen sëriñ di Naafi loolu la jàng maliki yawmi diin mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko jàng yeesaay daan na jàng maliki yawmi diin yenn saay daan na jàng maliki yawmi diin bi duuni alif maanaam du am alif maliki yawmi diin njàngin yooyu yëpp lu sax la comme niñ ko waxee léegi ndax alqiraat lu sax la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi ñenn ñi kenn ku nekk ak qiraa bam la jàngal moo tax Omar ba mu déggee waaja di jàng saar woo xam ne ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee dëppoowul ak loolu mu dégg waa ji di jàng dafa poñe waaj di ko fitnaal ba yow alxuraan ji ngay jàng foo ko déggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale wu ma ko nii mu ne ko man nii la ma ko Yonent bi sallam jàngale mu yóbbu ko ba si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kii damaa dégg muy jàng loo xam ne yow jàngale wu ma ko noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waa ji jàng Yonent bi sallam dégg mu ne Omar jàng mu ne ko hakada unsila ñaar yi yëpp njàngeen la yoo xam ne noonu la alquran wàcce ñaar yëpp njàngeen la ñaar yëpp a wér dem leen kon alquran dafa am ay njàngeen gannaaw yàlla imaam al albani rahimahullah teg ci rukniyatu alfatihati wa fadailuha titre bi unwaan bi di si leeral fatiha ponk gi mu nekk ponk si julli ak dina si wax si jeexantal bi ngëneeli fatiha fii al imaam al albani rahimahullahu taala jëm ci ne fatiha ponk la si julli ponk buñ ko waxee waxoon nañ ko mooy loo xam ne nit ki bu ko bàyyee si julli ga baaxul julli ga du wér fekk indiwul ponk boobu al jumhur maanaam mboolem borom xam-xam yi dañoo jëm ci ne fatiha ponk la ci julli ba ku jàngul fatiha amoo julli bal ci rakka bu nekk bu si nit ki jàngul fatiha rakka boobu moom baaxul ba mu des al imam abu xanifa rahimahullah moom dafa jëm ci wujubu qiraati alfatiha la fardiyatiha wa qaala bi sixati salaa bi tarkiha al imam abu xanifa moo jëm ci ne fatiha wareef la lu war ci julli la du ponk du farata waaye lu war la julli dina wér te nit ki jàngul fatiha moom ci loolu la jëm waaye waxam jooju marjuux la maanaam li wér te tegtal yi ak axaadiis yi saxal ko te dina ñëw fii al imam al albani rahimahullah dina la ko indil léegi mooy ne fatiha ponk la farata la ci julli moo tax mu ne wa kaana yu'azzimu min sha'ni hadihi suura Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan màggal saar wi lool mi fatiha ko màggal lool damay saar wi gën a màgg ci alquran mooy saar bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane yàlla mësta wàcce saar wu mel nii ci alquran
mësta wàcc ci tawraat mësta wàcc ci injil muy as-sab'u al-mathani mu ne fa kaana yaqul ba tax ne da daan wax naan laa salaata liman laa yaqra'u fiha bi fatihati alkitab fa saa'idan wa fi lafz laa tujzi'u salaatun laa yaqra'u ar-rajulu fiha bi fatihati alkitab wa taaratan yaqul man salla salaatan lam yaqra fiha bi fatihati alkitab fa huwa xidaajun hiya xidaaj gayru tamaam. xadis yi yépp dafay ñëw di dëggal lañu waxoon. ci xadis bu njëkk bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne julli goo xam ne day de jànguñu ci faatixa foofa julli amu fa laa salaata la liman laa yaqra'u fiha ci koo xam ne du jàng ci julleem bi faatihatil kitaab ki nga xam ne buy julli jàng faatiha foofu amul julli. ci beneen xadiis ba mu ne laa tujzi'u salaa julli gi du wér gan julli laa yaqra'u rajul fiha bi faatihatil kitaab julli goo xam ne boroom xadiis bu jëkk mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim boroom du ci jàng faatihatil kitaab. mu waxaat ne képp ku julli goo xam ne jàng fa faatiha julli googa day gu wàññeeku la ñetti yoon waaye wàññeeku gi fi liñ jublu mooy wàññeeku ci ponk te julli goo xam ne ponk fi wàññeeku julli googu mu wéru. xëy na ñuy wax naan faatiha du ponk waaye wareef la rek xadis bi bokk na ci xadis yi ñuy sukkandiku ne Yonent bi dafa wax ne julli ga daa wàññeeku rek waaye waxul daa yàq déedéet waaye fii wàññeeku gi luñ ci jublu ndax yi wàññeeku yenn saa julli sunna mën na saa wàññeeku wareef mën na saa wàññeeku ponk mën na saa wàññeeku. bu fekkee ponk moo wàññeeku si julli googu du wér tànk ponk boobu boromam indiwu. kon faatiha ponk la si julli moo xam ci li gën a wér dina ñëw insha allahu taala moo xam julli gooy jàng ci kaw la wala gooy jàng ci suuf moo xam imaam nga wala lañ laa jiite wala yaay julli yow kese dina ñëw insha allah bu fekkee imaam da laa jiite ndax di nga jàng faatiha am déet dinañ ko si teg léegi al imaam al Albani waaye dama koy anticiper rek yoon ne li gën a wér mooy ne faatiha ponk la ci kenn ku nekk ba mu des koo xam ne li ñu tuddee al aajiz ki tële wala ku ko mokkalul daar julli jot kon kuy doog a dugg ci lislaam wax na baati seede yi julli jot na war naa julli mu ne laa man day faatiha mokkalam ko te waxtu bi moom maanaam mënu mu fee mokkal faatiha kon damay xaar ba mokkal ko soog a julli ndax yéen da ngeen ne ku jàngul faatiha amu jee dañ naan ko da ngay julli ndax waaja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi waaja ne moom mokkal faatiha da ko joxoon ay waat yoo xam ne na ko wax ci palaasu faatiha place fu mu war a jàng alquran te mooy tasbih subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar waaye bu ko tey julli ba fileeg muy jàng faatiha ak mokkal ko kon kooku rek la boroom xam-xam yi wutal ngànt ak wéral julleem ci koo xam ne cas exceptionnel la ci ku jàngul faatiha ci julli te mooy ku tële ak koo xam ne julli dafa jot te muy doogu dugg ci lislaam te mokkalagul faatiha. mu teg ci ngeneelu sootul faatiha ci xadis bam sa teg wa yaqul mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax naan qaala allahu tabaraka wa taala xadis qudsi la bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettal ne borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne qasamtu salaata bayni wa bayna abdi nisfayni faatiha la si jublu as-salaa moo tax ñu naan la bu fa bokk si turi sootul faatiha as-salaa des na ko tuddee as-salaa ndax moo di julli ponk gi mu nekk ponk ak mag gi mag dañ ko tuddee ne sax nag mooy julli
comme li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax alxajju arafa aj sa dëgg-dëgg mooy arafa ndax arafa mooy loo xam ne ku mu raw ci aj kooku mënoo am aj ba faaw fekk arafa ñëwaatul ba nga aj fatiha noonu la mel ci julli ba ñu tuddee ko tax moo di julli as-salaa ci xadis qudsi bi borom bi tabaraka wa taala ne moom moo séddale alfatiha digganteem ak jaam bi qasamtu salata bayni wa bayna abdi nisfayni sootul fatiha borom bi tabaraka wa taala da ko xaaj nee na digganteem moom borom bi ak jaam bi ñaari xaaj fa nisfuha lii wa nisfuha li abdi benn xaaj bi moom borom bi tabaraka wa taala moo ko moom beneen ba jaam bi moo ko moom wali abdi ma saal moom jaam bi nag ci wàllam lu mu ñaan borom bi tabaraka wa taala yàlla defal ko ko loolu lees ci dégge mooy fatiha ñaari xaaj benn bi kañ borom bi la tabaraka wa taala ak tagg ko ak jox ko àqam ci jaamu giñ koy jaamu mu kes bañ koo bokkaale ak dara beneen xaaj bi ay ñaan la yu jaam bi di ñaan borom bi tabaraka wa taala loolu la jublu ci xaaj bi ñu xaaj sootu fatiha mu ne ci la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne iqra'u jàng leen yaqulu al abd bu jaam bi ne alhamdulillahi rabbil alamin aay bu jëkk bi yaqulu allahu taala borom bi tabaraka wa taala day wax naan xamidani abdi sama jaam bi day sant na ma wa yaqulu al abd jaam bi bu ne arrahmani arrahim yaqulu allah borom bi tabaraka wa taala danaan athna alayya abdi sama jaam bi day tagg na ma wa yaqulu al abd jaam bi bu ne maliki yawmi ddin yaqulu allahu taala borom bi tabaraka wa taala dafay wax naan majjadani abdi sama jaam bi day kañ na ma yaqulu al abd jaam bi bu ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in qaal borom bi tabaraka wa taala danaan fa haadihi bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'al lii day moo dox sama digganteeg jaam bi lii laa warloog moom te fii jaam bi dene yow dong la ñuy jaamu waaye ci yow it kese la ñuy sàkku ndimbal yow borom bi tabaraka wa taala kon loolu mooy àqam moom borom bi tabaraka wa taala bi dox digganteem ak jaam bi nee na wali abdi ma saal te sama jaam bi nag lum ma ñaan ma defal ko ko yaqulu al abd bu jaam bi ne ihdina sirata almustaqima sirata alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala ddallin qaal fa haulaai li abdi wa li abdi ma saal lii day lii jaam bi ñaan fii sama jaam bi day lii mu ñaan fii moom moo ko moom te lu ma ñaan ma may ko ko ma defal ko ko xadis boobu al imam muslim soloo na ko al imam malik soloo na ko xadis bu wér muy xadisul munaaja di wone taxawaay bu màgg bi jaam bi di taxaw si julli di déeyante ak borom bi tabaraka wa taala moo tax alimaam ibn alqayim rahimahullahu taala wax ci téeram ba kitaabu salaa am ci asalafu saaleh ku si jàngaan alhamdulillahi rabbil alamin da daan taxaw tuuti soo ko jàng arrahmani arrahim ndax day xaar borom bi tabaraka wa taala tontu ko moom it mu teg ci lam say teg te lii day dëggal lañ waxoon sànq ci dog yenente bi soo xam daan dog aayaat yi aaya par aaya daan ko jokkale yow boo jokkale aayaat yi fan ngay xaare borom bi tabaraka wa taala wax la kon loolu moo doon sunna moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bii di xadis bu mag mu ne wa kaana yaquul yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax naan ma anzala allahu azza wa jalla fi tawra wala fi linjil mithla ummi alquran wa hiya as-sab'u al-mathani wal qur'anu al-azim alladhi utiituhu
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yàlla wàccewul ci tawraat bi mu joxoon Muusa alayhi salaam, wàccewul ci injil ba mu joxoon Isa alayhi salaam lu mel ni ummul Qur'an. Fatiha dafa bokk ci ay turam. ummul Qur'an mooy ndeyi alqur'an. wa hiya sab'ul mathani mooy juróom-ñaari mathani yi la da bokk ci ay turam. waxoon nañu ne sànq bokk na ci ay turam as-salaa, bokk na ci ay turam ummul Qur'an, bokk na ci ay turam as-sab'ul mathani. as-sab'ul mathani bi ko borom bi tabaraka wa taala wax ne jox na ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alqur'an al-azim wal alqur'an ju màgg ji. mu ne wal qur'an al-azim alladi utiitu mooy alqur'an ju màgg ji ma yàlla jox ak as-sab'ul mathani. walaqad aataynaaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. loolu la ko borom bi tabaraka wa taala wax nee na mooy sóotu Fatiha. loolu dafay wane màggaayu saar wi, ndax imaam Ibnul Qayyim tuxal na ci téere bi ñu leen waxoon sànq asar boo xam ne dafay wax ne mboolem téere yi yàlla wàcce woon ci kaw suuf da koo tënk ci alquran. da koo tënk muy tawra, injil, zabur, tënk na ko ci alquran. waaye alquran li ko tënk mooy sóotu Fatiha. sóotu Fatiha moo tënk mboolem alquran. mu ne sóotu Fatiha it iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in moo ko tënk. wa amara sallallahu alayhi wa sallam al-musii'a salaata an yaqra biha fi salaati. mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digaloon waaja ba mu ñëwee ci jàkka ji julli go gaaw ga ba mu koy jàngal julli da koo digal na jàng Fatiha. wa qaala liman lam yastati xifdaha, mu jàngalit ki nga xam ne moom munu ko woon a mokkal qul subhaanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. waa ji mi ngi ko jàmbatee ne ko man mokkal ma Fatiha nu may def lu may julli. mu ne ko danga naan subhaanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, muy juróomi waat yi. wa qaala lil musii salaata fa in kaana maaka qur'aanun faqra bih wa illa fahmadillaha wa kabbirhu wa hallilhu. bu fekkee mokkal nga alqur'aan ci julli muy Fatiha jàng ko, boo ko mënul na nga sant borom bi tabaraka wa taala, màggal ko te wax laa ilaha illa allah nga sëgg continuer sa julli. kon loolu lañ junjoon sànq ci cas exceptionnel boo xam ne mooy koo xam ne mokkalul Fatiha wala lott na ci mokkal Fatiha. gannaaw gi lañ junjoon sànq al imam al Albani rahimahullahu taala indi fii titre ne nasxul qiraa wara al imam fi l jahriya, maanaam nasaxal gi ñu nasaxal jàng ci gannaaw imam. maanaam lim si jublu mooy bu jëkk dañoo yoonaloon nga nekk sa ginnaaw imam di jàng comme ni sa imam di jàngee. sa imam bu jàngee Faatiha da ngay jàng Faatiha, bu jàngee wasaa da ngay mu ne gannaaw gi dañ koo na saxal ba si sax dina wax ci biir ba si sax nee na même Faatiha sax ci imam bi buy jàng si kaw yow waroo jàng Faatiha, dañ koo na saxal. loolu madhabu ngiru wala deminu al-allaamatu al-Albani la. kadalik Cheikh al-Islam ibn Taymiya rahimahullahu taala dañoo jëm ci loola. waaye dinañ gis ci biir insha allahu taala li nga xam ne mooy li wér di madhab ahli al-hadith. kadalika al-lajna ad-daa'ima di commission bi nga xam ne ñoo yor wàllu fatwa ca Makka dañoo jëm ci ne déedéet kenn na saxalu ko, bal Fatiha ponk gi mu nekk ponk kenn na saxalu ko. da ngay jàng Fatiha moo xam imaam nga moo xam dañ laa jiite, moo xam julli gu ñu jàng ci kaw la wala gu ñu yellu la. sa imaam bu jàngee Fatiha moom boppam la jàngal, yow ma'muum da ngay jàng Fatiha, ponk la. te loolu la samahati Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala ak yeneeni borom xam-xam yu bari
daan saxal loolu sax al-imaam al-Albani rahimahullah wax fii mu ne wa kaana qad ajaaza lil-mu'tammiina an yaqra'u biha Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mayoon ñi topp ci gannaawam daan jàng Fatiha waraa al-imaam fi salaati al-jahriya ci gannaaw imaam même bu fekkee julli gi ñu jàng ci kaw la haythu qaal bi mu leen ne fi salaati al-fajr ci loo xam ne julli fajar la woon mu ne leen fa qaraa fa thaqulat alayhi al-qiraa julli fajar googu da doon jàng moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njàng mi diis ci moom te la waraloon mu diis ci moom ndax nit ñaa ngi jàng ku nekk di jàng mu am perturbation mu diis ci moom falamma faraga qaal bi mu noppee mu ne leen bi mu sëlmalee la'allakum taqra'uuna xalfa imaamikum yéen day dafa mel ni da ngeen di jàng ci seen gannaaw imaam seen imaam bi buy jàng da ngeen di jàng qulna na'am haddan ya rasulallah ñun ko ahan kañ dañ koy jàng bu gaaw qaala laa taf'alu illa an yaqra'a ahadukum bi fatihati alkitab fa innahu la salata liman lam yaqra biha mu ne leen bu leen ko defati xanaa ba mu des fatiha bu leen jàngati seen ginnaaw imam xanaa ba mu des fatiha ndax fatiha mooy loo xam ne nit ki du am julli fileeg jàng ko xadis bi la al-imam al-Albani jublu ne dañ koo nasaxal waaye li wér mooy kenn nasaxal da koo jiital nii dina la woon après ne la dañ koo nasaxal fii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen tere am njàng mu def benn exception ne illa an yaqra'a ahadukum bi fatihati al-kitab ndax lan fatiha nee na mooy loo xam ne ku ko jàngul amoo julli al-Albani rahimahullah teg ci ne thumma nahaahum an al-qiraa'ati kulliha fi al-jahriya gannaaw gi nag se la leen tere nee na tere am njàng ci gannaawam définitivement ci fépp foo xam ne imaam bi daf fay jàng ci kaw wa dhalika xiinama te loola ma nga amoon nee na ba nga xamee ne insarafa min salaatin jahara fiha bil-qiraa'a bis dafa julli goo xam ne dafa jàng ci kaw wa fi riwaaya annaha salaatu subhi ci benn nettalin julli suba la woon fa qaala mu ne leen hal qara'a ma'i minkum ahadun aanifan ndax sànq bi may jàng dafa am ci yéen dafa am ku doon jàng ak man fa qaala rajulun na'am am waaju ne ko ahankañ waaw maanaam moom da doon jàng ana ya rasulallah man la yow mi yàlla yónni man maa doon jàng fa qaala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inni aqul maa li unaaza man kay maa ngi naan kan mooy xëccoog man njàng mi maa li unaaza lii yëpp dafay wane li ñu waxoon li ñu jujoon ci li weesu maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit gi mu nekkoon nitu kese te lépp luy perturber nit ci julli daka daan perturber ndax li xadis bee weesu dégg ngeen ba mu leen ne dina ñëwaat ci kanam it jaxase ngeen ma ci am njàng kiit mu ne ko lu tax man maa ngi naan am na kuy xëccoog man njàng mi fa qaala Abu Hurayra Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee lii Abu Hurayra nee na fantaha nnaasu an alqira'a ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fima jahara fihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bilqira'a xiina sami'u dhalika min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa qara'u fi anfusihim sirran fima la yajharu fihi al-imam Abu Hurayra nee na ci la nit ñi arrêté di jàng ci gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bépp julli koo xam ne daf si jàng si kaw bu fekkee jullit nag koo xam ne duñ ci jàng ci kaw ku nekk day jàng ci biiram al-imaam al-Albani ci wax jii nii ak xadiis bi ci la sukkandiku ne kon dañ koo nasaxal waaye wax naa la lii tekkiwul al nasaxal ndax lii cosaan kama fi ilmi al usul an nasx
faw mu am dalil faw maanaam buñ ne lii dañ koo nasaxal ci diine faw preuve bu leer buy wane ne lii dañ koo nasaxal. ñaareel bi ak nasaxal dee su ko wax ci diine dee su ko wax fileeg ñaari texte ya ngay wax mënuñu koo boole. fekkee contradictoire daf si am lay mel noonu contradiction bu boobaa ñu ne comme mënuñu koo boole xëj na bii dañ koo nasaxal. déedéet fii mënees na koo boole. moo tax boroom xam-xam yi boole ko ci ne xadis ba njëkk ba excepté ne tere gim leen tere am njàng mooy lu dul fatiha. mais fatiha moom comme na mu ko waxee illa an yaqra ahadukum bi fatihati alkitab dafa des ba tax na ma'muum mooy ki ñu jiitee bu ko imaamam jiitee samahatu cheikh ibn Baaz rahimahullahu taala fay wax ne moom na xool porox ndollu gu mu mën a jàngee fatiha moo xam bu imam bi jàngee aaya mu jàng aaya la wala bu imam bi jàngee fatiha ba daaneel mu jàng ko jàng bu gaaw ngir mën a déglu après njàng ma. ndax ñenn ñee wax naa ne du fa nekk di jàng ndax yàlla dafa digle alquran bu ñu koy jàng nga déglu ida qura alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. kon naka la imam bi di jàngee yow ngay jàng? ñoom it dañu sukkandiku ci loolu. waaye foofa borom dañuy wax ne ponk bi dees ko ci seppi. fatiha ponk la. imam bi bu jàngee fatiha ba jeexal di jàng weneen saar wala yeneen ayat yow jàngal sa ponk. boo jàngee fatiha ba jeexal nga dooga nag déglu imam bi li muy jàng. li ñu tere kay mooy yow nga jàng fatiha ba noppi di continue di jàng yeneen i ayat wala di jàng yeneen saar te imam baa ngi jàng. déedéet da ngay déglu sa imam ndax loolu du farat du ponk. kon faw ñu xam nees la ñuy boole tegtal yi. mu ne wa ja'ala al-insaata li qiraa'ati al-imaam min tamaami al-ihtimaam bihi muy dëgëral loo xam jam waxoon sànq mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa def déglu imaam dafa bokk ci topp ko sa dëgg-dëgg déglu gi nga koy déglu. mu ne innamaa ju'ila al-imaamu li yu'tamma bi. imaam dañ ko def ngir di ko topp. fa idaa kabbara fa kabbiru ba saa su kàbbaaree na ngeen kàbbaar. wa idaa qara'a fa ansitu saa suy jàng na ngeen noppi. bàyyi leen xel foofu la mu waxoon ci ne liñ jublu ci saa suy jàng na ngeen noppi mooy ki nga xam ne jàng na fatiha ba noppi boobaa moom buy jàng na nga noppi. mu ne kama ja'ala al-istimaa'a lahu mughniyan 'an al-qiraa'a wara'ahu fa qaal comme ni nga xamee ne it maanaam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jël déglu gi ngay déglu sa imaam mu ne doy na la jarul ngay jàng ci kuy déglu imaamam la imaamam jàng daa mel ni moom la jàng. ci ba mu waxee nee na man kaana lahu imaam fa qiraa'atu al-imaami lahu qiraa'a. nee na haada fi al-jahriya. képp koo xam ne imaamam da koo jiite na yëg ne lu imaamam jàng rek moom jàng na ko. waaye loola comme li ñu ko waxoon sànq ci lu dul Faatiha. ndax xadis bi it ñooy wax naan Faatiha jarul jàng dañ koy istidlaaloo maanaam dañuy lii seeni preuve la bokk. Yonent bi soo xam dane man kaana lahu imaam fa qiraa'atul imaam lahu qiraa'a. képp ku imaamam jiite lu imaam jàng rek jàng na kon bu jàngee Faatiha yow jàng na. waaye dañ lay wax fii lii mbiru ponk la lii mbiru farata la guñ naan ndax julli ga baax na wala baaxu. léegi bu fekkee borom xam-xam bi dañoo wuute ci yow maanaam nit ki nga xam ne dafa julli ci gannaaw imaamam jàng Faatiha comme ni ko imaamam jànge kenn wuutewut ne julleem. waaye yow julli nga ci gannaaw imaam nga sukkandiku ci jàngum imaam Faatiha borom xam-xam yi am ñu ne yow sa julli baaxul am ñu ne yow sa julli baax na. yow nga nekk ci maanaam ci diggante buñ naan julli ga baax na wala baaxul. moo tax borom xam-xam jëm ci ne al ahwat mooy li gën a dal xel ak li gën a wér mooy ne nit ki dafay jàng Faatiha ci kaa bu mënti doon. waffaqa allahu al-jamii' lima yuhibbu wa yardaa.
sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.